شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أيها الإخوة المشاهدين والمشاهدات لهذه القناة الطيبة المباركة التي تهدف إلى نشر دعوة الإسلام بالطريقة الوسطية الصحيحة التي يستطيع أن ينتفع منها كل مسلم مؤمن بالله واليوم الآخر، وكل من أراد أن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم اتباعا صحيحا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في ذلك إنه ولي ذلك والقادر عليه. mbokk yi ñu ngi ànd ak yéen di sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal yu rëy yi nga xamante ni nii moom la ñu xéewalee mooy def ñu ay nit ba pare tànn ñu ci nit ñi def ñu ay jullit def ñu sopp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. tànnaan ñu ci biir nit ñi xéewalee ñu ay xéewal yu rëy mooy may ñu fekkee weeru koor bi te di ko ñaan mu may ñu woor ko comme ni mu ñu ko sante te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ñu ko noonu. te lépp lu mu ci digge lu ne moom borom bu tedd bi bu màgg bi mu defal ñu loolu mën na ko. di ñaanal suñu ñaari waajur te di leen sant di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla yokk seeni fan te yokk seeni wér-gu-yaram ñoom ñëpp waajur yëpp, te di ko ñaanal bépp jullit. di ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoo sopp télé bi di ko seetaan te di ko dooleel, moo xam ñu nekk ci biir réew mi la wala ci nekk ci bitim réew. yàlla dooleel leen, yàlla ubbi xéewalam yu nekk ci kaw asamaan yëpp ci ñoom. yàlla génne xéewalu suuf yëpp jege leen. yàlla na xéewal bu leen sori bu ne yàlla def mu jege leen noonu. yàlla yor na ko te mën na ko. tey rek incha allah ñu ñëw ci suratul Quraysh comme niñ ko doon defee rek ci émission tafsirul Quran al Karim. suratul Quraysh nag nekk saar boo xam ne jubluwaayam mooy leeral lépp loo xamante ni xéewal yàlla la ci Quraysh ak àq bi nga xamante ne ni yàlla am na ko ci ñoom. kon yow nit ki, yow jullit bi, yow ku may déglu, yow ku may seetaan te nekk sama mbokk jullit, bépp xéewal boo am rek wala bu la yàlla jox bul fàtte àq yàlla si kaw xéewal boobu ci yow. na nga xamante ne am na lu la ci war te sas bi yokku na.
su nekkee da nga amoon tuuti bokk koo xamante ne dafa am lu bëri soo amee lu bëri xamal ne sas bu la yàlla sas si sa bopp ak sa digganteeg moom ak sa digganteeg nit ñi dafa yokk ndax ki nga xamante ne moo yor tuuti du génne asaka mais ki nga yor xamante ne ni yor na ba mun a génne asaka kon àq bu alal ji am ci digganteem ak boromam dafay yokk ak si digganteeg moromam moo dina la yow léegi yàlla sant na la nga jël ci jox ci diw ak diw ak diw ba compter leen ba ñu mat juróom-ñetti nit te kooku si jox ku ne loolu moo dina matal nga kóllëre googu nga xamante ne ni moo dox sa digganteeg borom saar bi nag di wax xéewal bu rëy boo xamante ne yàlla jagleen la ko famille bi te famille bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di waa Quraysh ndax yàlla daf leen gënale ci mbooleem arab yi ndax dafa tànn yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci ñoom mu yónni ko ci arab yeeg ñu dul arab yëpp kon loolu ab ngiwil ab ngëneel bu rëy la moo tax mu leen koy fàttali di leen ko wax loolu yëpp ndeysaan ñu ko ci xamoon ci kilifa yi ñu néew lañ ba wuyu ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu teraanga bu nekk am nañ ko ci adduna bi mais ñu ci bañ ñooñu nekk na ñoo xamante ne nii ñoo gën a torox ndax ku yàlla teral ba pare nga bañ ko rek yaa gën a torox ñëpp yaa gën a torox sax ki nga xamante ne amutoon teraanga ba far yàlla di wax ne li ilaafi Quraysh ilaaf mooy aada bi nga xamante ne nii Quraysh miinoon nañ ko di ko def di ko amal si seen dund aada jooju mooy aada yu tukki ñaari tukki yi rihlata shitaa'i wa sayf mooy tukki boo xamante ne mu ngi doon am ci jamonoy sedd ak boo xamante ne mu ngi doon am ci jamonoy noor wa sayf mooy bu doon am ci noor rihlata shitaa'i ila al yaman wa rihlata sayfi ila sham aminin ñu nekkoon ñoo xamante ne ni daanaka Makka dëkk la boo xamante ne ni ghayr zi zara inda baytika al muharram comme ni ko suñ maam Ibrahim melalo mooy dëkk boo xamante ne ni mbay amu fa ba pare nag mu nekk dëkk boo xam ne lépp ay doj la kenn dafa bay dara lu sax yàlla defal leen def seen xel yi ñu nekk ay commerçant seen dund lépp aju ci commerce nga xamante ne ni jamonoy sedd dañ doon dem Yemen foofu lañ doon dem jënd lu ñu soxla lépp ci jamonoy sedd nga xamante ni dina leen ko yor ba mu jeex su jeexee jamonoy tàngoor ñu tukki dem fi nga xamante ne ni mooy Sham daa di fa jënd lépp lu ñuy soxla ci jamono jooju mu nekkoon seen dundu aju woon ci loolu ba pare seen tukki boobu giir googu ñu doon def mu nekkoon bu ñoŋu bu aaru boo xamante ne naar yëpp dañ ko respecté woon amul kenn ku leen ñemee songu ngir champion yu ñuy àndal ak ngir encore gardien yu ñuy àndal ak lu ci aju mu nekkoon tukki bu siw ci naar yi ba ñu xàmmee ko ba ñëpp ragalee leen ko ci ba ñëpp doon leen ci moytu ba kenn ñemewu ko gàttal xam naa dinañ ci yegsi ci ghazwatu Badr lu ko indeg loolu incha allah ci yeneen émission incha allah fal yaabudu rabba hada al bayt kon nag su nekkee yàlla defal na la xéewal gi yàlla may na leen xéewal ji ñu am sécurité ba pare am dund gu doy léew amatoo lu la yàlla desal koo xamante ne nii yàlla may na ko ab koom goo xamante ne nii am na lu mu dund ragalul ci mbiru dund mooy dëkkuwaay ak waruwaay ak lu muy lekk ak lu muy naan ak lu muy solo amu ci dara lu mu tiit yàlla may na ko loolu matal na ko ba pare nag yàlla may na sécurité amoo dara looy ragal moo xam ay feebar la wala ay songute nit wala ay agressé wala leneen amoo dara looy ragal am nga sécurité am nga am kooku soo buggee mu ñoŋu soo buggee mu gardewu soo buggee mu continuer ci yow fal yaabudu na nga jaamu yàlla kon yéen waa Quraysh su nekkee xéewal bii ma leen jox ngeen ci aju si seen dund moo xam jamonoy sedd wala jamonoy noor soo leen bëggee mu continuer gën a ñoŋu gën a développé fal yaabudu rabba hadal bayt na ngeen jaamu borom néeg bii te mooy Kaaba kon yow tamit mi nga xamante ne yàlla may na lu mayoon Quraysh yow tamit fal yaabudu rabba hadal bayt na nga jaamu borom Kaaba gi na nga fay jublu di julli bu baax a baax di ko ñaan delloowaat ko xéewal bi lépp wane ne moo la ko jox loolu mooy tax mu saxal ko ci yow di la delloo mbaaxam allazi mi nga xamante ne ni ban yàlla ngeen a jaam ban borom néeg bi nga xam ban mooy borom néeg bi mooy kan dafa mel lañ ko laaj borom néeg bi mooy kan mu ne allazi mooy ki nga xamante ne mooy yàlla mi nga xamante ne ni
at'amahum moo leen leel bi ngeen amul ndax seen dëkk ba dara amu fa woon yàlla leel leen ci ay xalaat ak ci ay pexe ba ngeen mën a am li ngeen dundoo ci noor ak nawet te amu leen dara li ngeen ragal falya'budu jaamu leen ko moom kese te bu leen bokkaale bu leen ko bokkaale kese allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf ki nga xamante ne moo leen leel bi ngeen xiifee amu leen dara wa amanahum may leen sécurité min xawfin ci lépp loo xamante ne nii da ngeen ko doon tiit te mu nekkoon ci dëkk naari instant yooyu nga xamante ne nii comme nu ko borom bi subhanahu wa taala di wax ne tutaxattaf min xawlihim nga xamante ne nii haraman aminan yujuba ilayhi samarat kulli shay'in rizqan min ladunna xamante ne ni ñu leen wóoroon ci ay dëkk yëpp ay agresseur ñu fa doon dugg di këf lu ñu am di jël seen jur yi di ko sàcc di kii mais loolu fekk ci woon màkk ñoom yàlla musal leen ci loolu te ñëpp ñeneen ñu ñu dend loon ñëpp loolu doon leen dal naari ragale leen ko ngir li nga xamante ni mooy néegu yàlla bu nekk foofu nga xamante ni am na ku ko mos a essayer benn yoon ci jamono te mooy abrahatul ashram xamante ni yàlla alak ko ak ñu mu àndaloon ñëpp mu nekkoon leçon boo xamante ne ni loolu dafa taxoon nit ñi ragal Makka ngir kiiraage boobu ngir aar gi nga xamante ne moom la ko yàlla aaree loolu desoon si seen xel ba nga xamante ne ñeme nañ def ab cay ci fu ne mais dañ koy ragal ci Makka loolu nag su leen nekk yàlla may na leen ko na ngeen nekk ñoo xamante ne nii da ngeen koy jaamu loolu rek mooy tax mu sax mais soo leen ko jaamuwul xéewal boobu même su tàbbee ci waa Makka yéen ñu ko jaamuwul mun leen ci bokk di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla may xéewal te suñu yàlla may xéewal nañ ko delloo ci moom ngir mu saxal ko ci ñun te loolu mooy loo xamante ne ni képp ko am xéewal ñaari am li nga lekk am li nga naan am sécurité amatul loo ñàkk ci xéewal moom la yàlla tënk fii ci saar bi xamal ne kon yàlla gënal lu bëri ci nit ñi comme ni mu gënale woon waa Quraysh ñu bëri ci arab yi ak ñu doon arab jox leen lu mu joxul leen kenn ci ñoom génne ci ñoom yonent bi ba pare may leen sécurité ñu am lu ñu lekk am lu ñu naan ba pare am kiiraange ba nga xamante ne ni kenn ñemewu leen loolu su la ko yàlla may rek sant ko jaamu ko loolu rek moo koy saxal mais lu ëpp ci ñu am ñi su leen yàlla mayee rek da ngay gis loolu seetaan da leen di jëy ba mu xiir leen ci moy ko wala yeneen ñu daal di ñàkk lu mel noonu nga xamante ne nii day jeex ci ñoom nga xamante ne day soppaliku sax xéewal googu ñu amoon dafay soppaliku ay mbugal yoo xamante ne nii da leen di indil ay feebar ay tension ay jëbét ay cancer ay nangam fekk am nga lu dul jeex mais mënoo ci jëriñu yenn saa yi sax nga dem ci docteur mu ay la lépp loo xamante ni lekk bu neex la ngir sa wér-gu-yaram mayatu la ko te yor nga ay milliards yoo xamante ne mën nga ci dundal ay millions nit te yow mënoo ci sax lekk loolu yaakaar naa ne mbugal da ko ëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci loolu yàlla nañ yàlla may xéewal gu yaatoo yaatu ànd ak wér-gu-yaram ba pare lépp ñu jël ko delloowaat ko mu jëlaat ko saxal ko ci ñun saxal ko suñu njaboot saxal ko suñu mbokk loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla na ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu leen dox incha allah di daje ci beneen émission tafsirul quran si seen télévision Jamil TV bi nga xamante ne mu ngeen sopp di ci ànd ak imam Saliou Dia wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن